xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye ginnaaw bañ ko teree mu génn ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu mi njëkk daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Mansour Faye ne nguur gu bees gu fi daal di nekk bi nga xam ne ginnaaw bañ leen falee ba tey ci xoqatal ak tiital nit ñi lañ daal di nekk. nee nañ jéem a def lu leen neex waaye nañ xam que ne tiitu leen tey tiitu leen suba amut lenn lu muy ragal ci jëmale ko ci jëf yi nga xam ne ñoo ngi koy jéem jëmale ko ci jëmmam. nee moom amul benn acte d'intimidation bu nguur gi daal di mën a amal ba li ni mel daal di koy tiital ndax ne da ko leer que ne dëgg moo njëkk waaye itamit dëgg mooy mujj. kii di Mansour Faye daal di wéyal ne amul lenn ci àdduna bi lu koy tee mu daal di firi ne nit ku libre la ku free la ku loyal ku am ay valeur la. ne tamit du akub laas du akub traître du akub sàcc ne li ni mel moom moo sabab dafa kiit ak conscience am amut lenn lu koy inquiété ne bu tëddee day nelaw ba daal di yendoor. ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne day gën a daal di réaffirmer que ne moom akub opposant la que ne mubbu opposant la daal di sol. que namm naa jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk de manière républicain. ne lu leer ba am moom mooy que ne fu situation politique bu réewu Sénégal mën a daal di toll bu laajee mu daal di àddu ne dina daal di génn daal di àddu jëmale ko ci lan mooy dëgg bi ba sénégalais yi daal di xam position ma ci bépp actualité bu mën a laal situation politique bi ci réew mi di Sénégal. kàddu yu ni mel la kookee di Mansour Faye daal di yëkkati ginnaaw bañ ko teree mu génn ci réew mi di Sénégal ci lundi bi ñu génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.